agence immobilière Diaspora Sopu Nabi ñew ngir gungelen ci seeni projet yow mi bëgg terrain ngir tabax dëkk terrain yu wuur papier yu légal ñewul fi ci Diaspora Sopu Nabi bo bëgge itam ñu jaay le terrain gérer la construction bi ba mu yegg ñu jox la sa tiabi ci nang ko bëgge Diaspora Sopu Nabi seen mission moy réaliser seen rêve ba sénégalais bu né am dëkk way ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi dañuy organiser coopérative d'habitat manam yow mi bëgg terrain té mënulo ko jënd cash cash yombalal nañ la ko am nga possibilité fay ko ci ay wër bu maté ñu jox la say papier agence immobilière Diaspora Sopu Nabi ci walu gestion locative yow mi tabax sa kër bëgg agence bu wuur bu la gérer sa location jokkol ak ñom mbik direct lay don ci yow adresse de Wangant de Thiès téléphone 77 094 83 30 ou 77 244 15 45 Gawlet ñu fi ci agence immobilière Diaspora Sopu Nabi dañ yëngu ci vente de terrain coopérative d'habitat gestion locative promotion immobilière construction et accompagnement ak Diaspora Sopu Nabi ñeppay am dëkk way té du jafé ben yoon ci ñom ndax seen prix yomb na té seen papier légal té loolu la ñepp di wër